Bismillahirrahmanirrahim sama mbokk internet yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen baalu àq ci weeru koor bu tedd bi di leen ñaan yéen baal ma baal naa ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal ci barki Seydina Muhammad waaw doon leen présenté tey nag sunu muusalu ndawal tey moom bii moom ci Adja Booli ñaan rek lañ ko jëlee waaw muusalu ndawal cin rek lañuy def sunu famille vert nokkos ko ba mu saf waaw def sunu salade ak sunu crudité tuuti waaw def sunu xorom sunu pobar ak sunu kii sunu famille vert rek muusalu cin rek bu saf sàpp waaw ñoo ngi ñëw léegi nag ak yéen incha allah. waaw ñu ngi nii léegi mixé nañ sunu kii bi sunu nokkos raxas nañ sunu ndawal léegi dañuy fas yéene def xorom ak pobar ak kii bi ci biir mixeur bi pobar baa ngi nii ok tuuti xorom ak herbe bi famille vert la neex na si nokkos lool ak saf-safal bi à base de laurier ak soble ñu ci def ñu fas yéene nokkos suñu kii def ci huile d'olive mën nañ ko def si mixeur bi mu gën a taf nokkos bi ok dëbb nañ sunu nokkos ba pare mariner sunu ndawal à base de famille vert poivron persil chinois ak kaani huile d'olive seedano def nañ ci lépp waaw kaani pobar def nañ ko ci fas yéene ko rek mariner def ko ci cin rek sànni ko fa fàtte ko fa nag kanam tuuti rek mu muus incha allah comme ni ma leen ko waxee woon léegi defar nañ mariner nañ sunu ndawal léegi def naa ci kurkuma nag tuuti kurkuma def naa ko tuuti léegi teg naa sama cin fas yéene muusal sama ndawal bismillahi rahmaani rahim yéene ko cee def léegi def nañ ci ndawal bi lépp incha allah ci kanam tuuti rek ci moom ndawal yi neex naa ñaral daal léegi rek incha allah ñu ñëwaat. ok ñoo xool nag sunu muusal fu mu toll sunu muusal a ngi noonu ñu ci kawam def na ba léegi ndox tànk bi des na léegi dañ ciy def tuuti balsamo mu duggaale ñoraale ci biir ok ci kanam tuuti ñu ñëwaat masha allah couleur bi nice na eca boog ñu xool sunu muusal fu mu toll muus na doore na ma soxloon am na ko léegi sama soble rek laa ciy def yëngal 5 minutes ma yekk incha allah nii la ko Mère Booli bëggee nii laa ko defalee tey nag tey moom bokk ko kenn moom rek moo ko moom waaw maa la ko wax rek Sénégal jëm kanam léegi ay ca bokk seen muusalu ndawal pare na yàpp xar macha allah niñ ko bëggee woon am nañ ko sunu verdura ngi vert jaune rouge drapeau Sénégal à base de aceto lañ ci def rek ak tuuti saf-safal salade baa ngi noonu nag muusalu Mère Booli ngi noonu ay ca leen ñu ndogoo jàmm ak salaam di leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar jërë ngeen